alors cher 4G fan tey nag dañuy dem ba Bayaax seeti mère Ami moom nag jaaykatu fleur la bu ñu ràññee fële ca marché Kermel dañuy ànd ak moom tey toute la journée Bayaax ba Kermel ay ca ñu dem. Mama noo def namu naa la. yaa ngi si jàmm maa ngi ci jàmm ah ma. fi ngay jafewul xam. déedéet jafewul xam gis nga ko. ah soo ñu génnee rek gis tool bi. tey moom kontaan naa lool ci gis la. dëgg la maa la gën a kontaan. ah mi la gis tey. et puis ba fekk la tey ci sa environnement nag. waaw ci sama tool bi. ci yow ay fleur doo nga fi am. waaw fleur man ci fleur rek laay yëngu moom. ah kon bis bu jot daal fii ngay ñëw ci tool bi. fii laa ñëw ci tool bi defar sama ay fleur ba mu rafet. jëlee ko fi dem marché Kermel dem yóbbu dem. dem marché Kermel tey moom dama bëgg man ak yow journée bi yëpp ñu ànd ko. boo xoolee fleur ma xool fleur. dëgg la boo wittee fleur ma witti fleur. dëgg la ñu àndandoo dem marché Kermel ma xool sa diggante client yi. tey lépp laa bëgg xam daal. loolu laa bëggoon ci yow moo tax comme gis naa la. tey lépp laa lay woon tey. yaay sama yaay xool waaw yow yaay sama doomu xol Mama. mais mère Ami. waaw mère Ami yow nag sportif nga de. waaw chaque jour car rapide ngay jël. diggante Bayaax ba marché Kermel. waaw Mama taamu naa ko. ah su ma duggee ci biir oto bi. su ma yoree sama téléphone maa ngi am connexion normale. di seetaan samay série des fois ma dugg ci TikTok bi. ah kon nag yow am nga wéetal. waaw waaw am naa ko kay. moo tax mère Ami. waaw foog ma xool réseau free. nan la mel fii biir Bayaax. waaw xam nga def speed test. waaw. mais mère Ami. waaw yow kay li tax doo wéet. réseau free bi mi ngi fees benn biir Bayaax. su ma toogee nii sama client yi may woo. ah fu ma woowee jot ma ndax damay am réseau normal. yow ci laa am commande yeeg yëpp. kon daal free fat na fépp. firi fëtt na fépp Sénégal. mais mère Ami ñun suñu paas léegi mu jeex de. waaw Mama. après boo yeggee Kermel may ñu wàcc de. may ñu ñëwaat boo yeggee Kermel. salaamaaleykum sama waa team waa 4G fans tey nag maa ngi fii ci marché Kermel marché Kermel bokk na ci marché yi dàq ci Sénégal ma seet si fi nag sama mère Ami sama team la bokk gars yi Free mooy réseau bi wóor mais mère Ami. waaw Mama. kon fii place bi. place baa ngi nii. ah fleur yi rafet nañu. ah ko merci. ah. fleur yaa ngi nii de. macha allah xanaa war nga yàgg fii de. am naa fi 15 ans. 15 ans. sama yaay moo fi nekkoo léegi nekkatu fi maa ko remplacé. mais 15 ans xanaa kon couple yi ñu ci dundalaat war na bëri de. waaw fleur moo mel noonu. fleur moom. day dundal mbëggeel bu baax a baax a baax. li fi jaar bari na waaw. man nag li ma ci gën a neex mooy. mbégte bi ngay àndal ak caaj bi ngay àndal booy defar fleur yi. boo koy ranger boo koy jaay. dafa neex daal lii. waaw ndax fleur lépp mbégte la. comme mbégte bi réseau Free di jox sénégalais yi. waaw réseau Free moom. moom mooy réseau bi wóor. parce que réseau Free man su ma xëyee moom laay connecté ci laay dugg samay statut samay client di ko gis di ma commandé ay fleur di ci seetaan samay série su ma toogee wét daan réseau bi daal moom it. mère Ami réseau bi neex na ci yow ñaari yoon. dëgg la di nga statut client yi ñëw jënd si. dëgg la boo toogee wét ci ngay seetaanee say série. dëgg la ci ngay seetaan TikTok bi ci ngay seetaan statut. dëgg la réseau bi neex na de. réseau Free mooy bi wóor. alors sama waa team ak 4G fans kontaan ngeen j'espère que ni bëgg ngeen gis ngeen journée bu exceptionnelle bi nga xamee ni passé nañu ko ensemble Bayaax la ñu jógee ñëw fii ci marché Kermel ànd ak nag une femme très entreprenante muy mère Ami li ma ci gën a neex mooy mère bi réseau Free rek lay topp moom lay topp ci këram waaye bu ñëwee fii ci marché Kermel réseau Free moo koy wéetali ndaxte moo koy permettre muy jaay ci statut yi moo koy permettre bu wéetee muy mën di seetaan TikTok yi ak di seetaan yenn ci série yi xam ngeen lu dàq loolu yéen 4G fans yi fépp fu ngeen nekk Sénégal dama leen fay fekk ndaxte nag lan lay wax Free fi nga dëkk moo tax mbégte bi ma Free di jox di la ko jox yow laa bëgg ñun ñëpp ñu dundandoo ko topp leen ci suñu ay page bu ko defee lépp luy information fu ñu di ngeen koy mën a am gars yi Free nag neexul ba neexul mooy réseau bi wóor